samay xaritu xol samay dépôt de cœur nee naa saa su nekk rek damay am mbégte ak kontaante bu baax a baax di jàkkaarloog yéen saa su nekk rek mu indi leen lu bees tàkk lu amul fenn moo tax may bëgg rek ngeen may xaar ana kan laa ci àndal Senewood TV nee naa leen kooku mooy ndaanaanu ndaanaan yi nee naa ko ku jàkkaarloog moom rek sa xol day féex ba daal di romb péex ana kan laay dalal tey sama plateau bi nee naa leen kooku mooy Aziz xale Pikine boobu nga xam ne fu mu taxaw fu ne ñu xam ne ndaanaan na fa taxaw kon xam may def bàyyi leen rek mu daal di nuyoo. maa ngi lay fay Abdou Aziz Ndiaye géwél bu Suluse géwélu Pikine maa ngi nuyu Sénégal di nuyu àdduna di fay bu baax waaye Senewood TV maa ngi leen di ziar bu baax. waa Aziz géwél bu Suluse sax laa lay wooy parce que da ngaa Suluse waa dëgg neexul Aziz yow ñu ngi lay gis ci aar bi da la dugg wala da nga judd fekk say parents di ko def wala nu mu demee. boo juddoo doon géwél rek artiste nga boo juddoo doon géwél waykat nga. géwél moom aar ndax géwél nan ko géwél mu wax lu baax kon wax lu bon waru ko ba nga juddoo doon géwél rek nga doon artiste. waaw foofu nga génn tamit nooy na tepp yow yaa ngi si milieu aar bi gisamu la nga def benn single est-ce que lu la teree def single da nga ñemewul wala lan la. xam nga musique sénégalaise fi mu toll dafa saturé ñuy tette suñuy rakk ci bëgg ñu am ci dara moo tax ñu dund ci milieu communicateur bàyyi kook ñoom nekk ay communicateur maanaam ay homme de parole yoo xam ne ay nit ñoo xam ni képp ku bëgg a wax lu baax rek bu nu taxawee waxal la ko ñépp dégg la moom moo tax ñu resté foofu bàyyi xale yi def ndax xam naa ne Pararipi Parara yaa ngi koy dégg ñu créé ko ak Pape Diouf war ko génne après ñu gis na ne ni mu demee woon bëgguma sax di ci wax. waa gis nañ sa Pararipi sa Parara Njole daal di ko génnee daal di ko def ak Wally Seck ñu naan indil Aziz jàppal Aziz nga ne yow yaa moom sa Pararipi sa Parara pourquoi nga ne yow yaa ko moom wala yow da nga gis single bi def buzz affaire yooyu nga ne Njole waru ko mën a jël parce que yow yaa ko moom. non xaaruñu buzz ñun dañoo juddu ci buzz moom mooy loolu bëgguma sax di ci wax bref. non da nga siy wax leeral askan bi parce que loolu lañ soxla. lu tax bëgguma di ci wax soo seqeeg doomu aadama du mu doon sa naw la galaawul pour ne diw moom lii ne sama man ak sama doom ñoo ko créé bëgguma di ci wax xam nga lu tax bëgguma ci di wax sama sœur la ginnaaw moo ko moom na jël lépp. yàlla am na beneen keccax bu dul boobu. mooy tey gis ne Pape Diouf mu ngi waajal Bercy muy lu am solo ci doomu Pikine doomu banlieue muy ndaanaan tey ñu gis ne mu ngi fi war a def benn concert bu mag a mag a mag est-ce que concert boobu yaa ngi ciy dégg dara wala am nga ci lu la leer tamit Bercy bi est-ce que yow di nga dem wala. waaw xam nga nag ñun dañu nekk ay ndaw yoo xam ni. dañu gëm yàlla ci biir gëm yàlla bi moom mooy respecté suñuy mag doomu yaay Thialé Ñing Papa Diouf borom génération di ko sant série Bébé Bass sunu mag la waaye nag Bercy taxul mu doon sunu mag wala Bercy taxul ñu jàppe ko Bercy Pape Diouf moo koy def waaye moomul ambassade France dinañ am luñ ko jagleel muy ay musiciens am dina am ay parrains dina am ay affaires mais invitation yi fay dem boo demee dugal dinaa dem dugal comme ñëpp mais mën nga dugal tey jii duñu la may bi du farfos bu ko ci kenn mere parce que nit la koo xam ni wax dëgg yàlla lépp lu muy def biir Pikine dinaa ko yëg caravane bu muy def man Abdou Aziz Ndiaye géwél bu Suluse maa koy def kon suma mag jooju bis bu Bercy jotee boo leen ñu ci gisee boo leen ñu ci gisul yëpp ambassade yi kenn moomu ko boo demee dugal mën ngaa dugal ñu may la mën ngaa dugal ñu ñàkk laa bañ a may. non Aziz Pape Diouf doomu banlieue la bi doomu banlieue soo ko déggee mooy sa mbokk banlieue bu sës si yow da nga ko war a jàppale si tous les côtés kon tey Pape Diouf boo nee ay programme am yow yaa koy def ci ngay nekk ci ngay dox ci ngay yëngu
te yow mënoo dem Bercy ba yaa quelque chose solo. non du question mënoo dem Bercy bi man Abdou Aziz Ndiaye bi ma ñëwee léegi mi ngi doog a mat 1 mois dem Espagne jóge fa dem Brésil jóge fa dem Argentine kon fi mu ni tukki ñu respecté suñu yoon buñ ko bëggee def même bu dul Pape Diouf nañ ko def suñu mag la waxuñu duñu dem mais nag dafa nekk procédure boo xam ne ñoo ngi ciy liggéey di ñaan yàlla yóbbu ñu Bercy loolu rek lañ mën a wax. dëgg neexul waa Aziz ci ndaanaan yi Aziz yow nga ne artiste nga te ñu gis na yaa ngi yëngatu ci politique gis nga ni mu mel gis nga wax yi ci nekk risque boobu nga jël pour lan la en tant que artiste bu toll ni yow. est-ce que tamit du la yàqal dara wala du la gàllankoor est-ce que yaa ngi xalaat bu baax a baax. waaw loolu du risque ànd ak Thierno Ndom du risque xam nga lu tax da ngaa gis Thierno Ndom nekk maire da ngaa gis Thierno Ndom nekk ministre. mais day politique. politique bi muy politique sociale la Thierno Ndom tey il faut que mbokku internet yi yëpp mu leer ci ñëpp président toog na autorités yi toog Pikine yëpp toog munu leen bi may ànd ak moom politique taxul Thierno na leen man bëgguma benn ndomba day sama xaritu démb di sama xaritu tey ma bëgg ñu jàppale ko kon ñun ñu dend ak moom dëkk ak moom ci benn koñ ci cité 2 bi suñ ko gisee muy yëngu ñu am ak moom relation yoo xam ne mat nañu nijaay mat ñu baay suñu woowee ci benn affaire dañ ciy ànd ak moom loolu moo waral suñu politique ba pare ci biir ànd ak moom boobu mu social Thierno bu defee fàtte na bu waxee lu baax fàtte na kon kooku jar naa faral mais dañuy dem xool nit ñi war nañ leen a mën a jàppale ñu jàppale leen. mais yow xam nga ne sa poos moo ngi tooy. non poos moo ngi tooy moom ñun bi ñu juddoo la suñu poos tooy bi ñu juddoo doon géwal ku ñu gis rek teral ñu rawatina nag man nag ni ngi may gis ni damay xëy di liggéey en tant que animateur culturel defe naa ne kon kooku tal na leneen lu mu lekk rek da koo law ndax mooy suñu baaxu maam. kon mën nañ ne yow yoroo benn métier. déedéet ñaanuma ko yàlla sax yoruma benn métier. tooy rek yaa nga fa. déggoo li ma la wax non du fu tooy rek yaa nga fa. yow fu tooy rek yaa nga fa yaa ngi ci politicien bi. yaa ngi nii di woy tamit. waaw xam nga nit da ngay nekk artiste complet boo juddoo doon géwal complément nga ci lépp nga war a nekk yaa ngi nii dama lay gis ci lu ne. léegi waaw juum. léegi ma gis la ngay jaay keccax. Aziz na da ngaa jaawale. non du ma la jaawale léegi ma gis la nga nekk Sandaga di jaay ay jiin yow yaa ngi ci lu ne de ngir rek bëgg a teral sa ndey ak sa baay ba jamono ji yaa ngi ci site internet bi. daw débat bi non dawuma débat bi. Aziz émission bi neex na macha allah nee naa géwél bu si luy se lañ àndaloon muy géwél bu bëgg boppam gëm boppam xam li mu doon dëgg neexul kon dama koy bàyyi del mu daal di tàggoo xam naa doyaluma ci moom nag benn yoon Aziz kon nooy tàggoo. waaw man moom suukar ci biir ndox laa boo ma ñemee xam ne am na lu ci saf doo mën a doyal ci man. di nga ñëwaat Thierno Ndom ba nag laay tàggatoo borom Pikine ci laa bokk bàyyi jirimi bàyyi bàyyo yi torodo bi waaye noonu rek lay mën a mel. man ngaa tëkk ku ne waaye léeg-léeg nga tëkk koo xam ne maamam buur la nanu ko ñaanal Lat Joor bi muy am fi tëkku maamam ci ak tàkkusaan egsiwul ndax xalima dañu koy ñaanal jàmm ñaanal ko gudd fan ku social la moom rek la ñu gis koo xam ne xëccoowul lenn président moo toog daan ne kii bi mu may jàppale boobu nee naa la Thierno bi muy piré bi fi xewul coow lee bari nag ku ne bëgg a fëgg sa dënn Pikine waaye nanu bàyyi coow li moom sikkul kenn nanu liggéey bokk ndey bokk baay werante bañ a am di nuyu nag Marème Faye Sall di ko ñaanal jàmm président Macky moom na xam ni premier tour ci kàttanu yàlla ñun waa Pikine ci laa bokk yëpp takku nan ni takku naana ngir liggéeyal ko bonne nuit ma chérie. waaye dëgg neexul gis ngeen Aziz Jinne fu mu génn ak man maa leen di bëggee di leen kontaane bu baax a baax beneen yoon rek beneen daanaan beneen émission dëgg neexul kan ngeen ci àndal Senewood TV laa leen tegal nii de dëgg neexul xaar leen ma fii rek lu ne ngeen di gis nag bu leen taw bu leen daay ak Senewood tout est possible.